sëñ bi kii da doon laaj njëriñu ñetti ndabu sangat yi mais laata boobu ñu bàyyi xel leen numéro yi nga xam ne mën ngeen see jot sëñ bi muy 77 853 67 95 wala 78 287 25 44. wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin laa gën a lu ma neex. ak si waaw ñetti ndab yi souvent li ci ëpp nit ki ñu koy digal dafay fekk ñu seetal ko ba pare. am na ci benn femme mu mës koo jox léegi moom rek lay waatee donte seetaloo daa la ñetti ndabi laa commandé 120 000 la musu koo wàcc musu koo yokk it juróom-ñaari moom muy 335 000. am na nag ñu ma ko defaloon 315 000 la moo xam ne moom mooy juróom-ñaari ndabu sangat souvent nag seet moo koy génneel nit ki waaw li ci ëpp da ngay seetal nit ki ba noppi gisal ko génneel ko nga defal ko sangat bu nekkee ñetti ndabu sangat yi dañ koy boole ginaar yi suñ ko defaree ba noonu nit ki càngatoo ko fala waaye ubbeeku da nga ko am da nga amul bayre say mbir dana dox da nga amul yëkkateeku. sangat bu njëkk bi rek day raxas yaram bi lépp lu mu ca fekk liggéey yeeg cat yeeg yàqu-yàqu yi problème familial yëpp lay dindi. beneen bi ci toppit boolee ko dala may bayre bu fekkee góor nga lamb jigéen ñi bëgguñ la woon dañ lay bëgg mbëggeel gu tar boo xam ne da lay yëpp. bu fekkee tey ji beneen bi nag mooy waral na nga am kaaraange waaw mooy saraxu tuur bi muy saraxu rawxaan moom buñ ko defee ba noppi ba wax la na nga koy sangoo boo ko jëfandikoo noonu ngay amee doole ci lépp waaw moom dafa am solo yàlla barkeel mu ñetti ndabu sangati moom nag dafa bokk ci yoo xam ne sangat yoo xam ne nit ki bu ko xasee sangoo ci dundam bu ko neexee mu topp lu ko neex moom lu ci neexit bu ci duggee jàmm rek la cay am lu ne lu mu ci dugg jàmm rek la cay am nit moom mënu koo liggéey mu jàpp nit mënu koo fexeel mu sot li ci bëri nag ci pexe daf koy xam waaw daf koy xam mu jëkk saay tëdd ñu wan ko sara wala ñu wan ko nit ki di ko liggéey mu xam ne lii di ñëw de nangam ak nangam mu jub dox si loolee yàlla jàmmal ko ci lu ci bari moo tax nit ñi ngay jëfandikoo da ngay gis seen dund changé seen i mbir changé dox ba noppi ànd ak yëkkatee ko te lenn rek moo la koy may mooy nga jël ñetti ndabu sangati fonk ko waaw moom dafa yemut ak dara ci wàllum sangat ci ubbeeku ak ci bàyyi rek waaw borom ñaari soxna te rawa ñaari dafa cee yàgg lool sangu rek am beneen waaw moom dafa yombal dafa baax nag ci yombal tey surtout ñi nga xam ne dañoo tukki nekk fa ay at seen dara mënu sotti papier yaa ngi takk nangam a ngi takk jëlal ñetti ndabu sangati nga sangoo ko nañ la ko waxee léegi lépp dakante wu fan yii nag maa ngi gis benn mbir bu doy waar Amérique gars yi ñu ngi indi affaire yooyu noonu keroog benn gone ndeysaan ku baax la ma ci interpellé di ma ci wax ne ma ñun de instant yi moom suñu indi dafa bëri dégg nga tey ñu ngi gis journal beeg yooyu dañuy tiit yooyu nag man gëwuma ni sénégalais yi dinañ leen ko def parce que sénégalais dañoo nduroog américain waaye nag xel du daal dégg nga xel du daal waaye nag yii na ngeen koy jëfandikoo suufu dëkk ba lii bokkul woon sax tey si lu ñu war a waxtaan waaye nag ndaysaan sama ñi may jëflante ñi ci ëpp ndaysaan dañoo nekk Amérique tubaab bi ma njëkk a ñaanal ci tubaab ci nit ku xonq Amérique la dëkk New Jersey ci biir Amérique la New Jersey mu ñëw ba fii tubaab bi ndaysaan ma sangat ko ndaysaan seede suñu borom fekk dafa ñëwoon fii di ma jàmbat problème mu xaalis ñu sangat ko ñetti ndabu sangati fa mu toog woowul sax ñu jox ko 20 millions lañ ko yónnee ci entreprise am lañ ko yónnee xaalis bi mu am ci mandataire xaw mu ci am moom pourcentage 20 millions yoo xam moo ko moomal boppam waaw dafa xëy suba rek ñëw commandé ma jaar waaw jaaro bi 300 temps yooyu sa jaar bi waxaguma ci non waa temps yooyu waxoon naa ci ndax ki ma booleeg moom boori kii la dëkk boori Fuuta la dëkk bu baax ndeysaan waaw doon sama toomaa nit ku baax dégg nga yàlla na yàlla barkeel def tawfeex a xew moo tax daal bagage yi mu ngi noonu kon nag ñi nekk Amérique bañ ñu indi leen jëlal suufu réew mi nga jël ko teg ko ci morceau bu weex perkaal guddik àjjuma nga tiim ko jël sa kurus jàng ci maaki siina fii abadan maaki siina fii abadan maaki siina fii abadan maaki siina fii abadan noonu nga ko jàppo ba am ko yaa ngi ko ci liggéey adatu laa ilaha illallah muy 166 moom nga ko ci liggéey ci suuf si soo paree nga dagg say karaw ak say weewu tànk ak say weewu loxo
nga jël loolu yëpp boolee ko lakk ko ba mu doon doom nga tibb ci suuf soosu nga jàngoon maaki siina fii abadan nga boolee ko moom jaxase ko ba mu jaxasoo nga delloowaat ko ci mooso perkaal bi jaxasewaat ko ba mu jaxasoo daal di koy jël takk ko mooso bu xonk bu weex ak bu ñuul nga jël loolu def ko sa bërëb bi nga dëkk mbaa nga gas ko fa suul ko incha allahu taala foofee kenn du la fa génne te foo mën a nekkaat ci àdduna danga fa ñëw. am na nag lu ma waxoon am ñu ma ko commandé woon juróom-ñaari suufu gëb la juróom-ñaari suufu gëb la. ci biir Amérique mooy juróom-ñaari suufu capital mooy gëb la wala gëb la la koy juróom-ñaari capital comme nga ne capital de Thiès capital de Dakar. capital de Tamba capital de Nangam capital de Nangam. ngeen utal ma ko Amérique juróom-ñaari capital. waaw du ku nekk nag moo may yónnee suuf ne ma juróom-ñaari capital la ma jël ko déedéet ndoxee mu noonu waaw benn yoon la ma mës a dal sama dund benn waay ñëw naka te doomu taalu andi yi rek la ma jox ne ma doomu taalu jàngu damaa gisoon naa ku la ko indi nangam ak nangam ñëw jox ma doomu taalu jàngu bi ma jël liggéeyal ko ci la ma ko ci liggéey jox ko mu fay ma benn femme ñëw fi ma tibb doomu taal jàng bi rek ñu xamal ma ni lii du doomu taalu jàngu ma tegaat ko ndànk dégg nga jël ko teg ne leen mbuus ma liggéey la may liggéey fee te du doomu taalu jàng dégg nga mais loolu naxoo kenn sa bopp ngay nax dégg nga loolu na ko nit ñi xam naxoo kenn sa bopp moo tax juróom-ñaari suufu gëb la muy capital yi nga xam ne mooy dëkk yi nga xam ne tey moom lañ fay wàcc dégg nga mooy capital ba nga wutal ma ci juróom-ñaari suuf ku ko man na nga ma ko utal nga andil ma ko dégg nga waaw su ko defee am na yoo xam ne buñ ko ci liggéeyee sa tukki Europe da nga fa am doole la nga fa bëgg dana am te lu fa waay di wuti dana jubli ci yow dégg nga yooyu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo mu juróom-ñaari suufu gëb la ci réewu tubaab bi nag la gën a doyee waar kon yooyu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo lu baree bari guy gu daanu mag ñi daan nañ ci defal nit loo xam ne su fa jugee rek ci bërëb boobu bàmmeel moo ko fa dugal guy gu daanu ñu ñëw am nañ ko wutee jël ganaar gi def ko fa daal di koy rey lewet du lépp a yomba wax su ko defee moo tax ki nga xam ne tey daal am na problème boobu bañ ñu indi ko na def maaki siina fii abadan boobu incha allahu taala kenn du ko jële foofu di ko exporté muy ñëw fii bu ko mënee it nay jàng fu buyita lezina kafaru 313 waxtu julli bu nekk balaa moo tëdd guddi bu nekk mu jàng ko ñaan yàlla dëkk bi dañ ko sopp teg ko ci kaw incha allahu taala tubaab bu la gis lay bëgg te du la lor te kenn du la yanu foofu di la indi fii ci réew mi ndax tukki def ci say million ñibbisiwaat neexul ci xol neexul ci xel te léegi bu fa këyiti jafee Amérique daan du def ay enquête ak ay jàpp ak yooyu amu fa woon léegi nag yooyu dafaa commencé am te comme suñuy ndaw réew ñoo fa nekk te seen sa li leen fa yóbbu moo uuti indi ndax ku am mbokk mu tukki da nga tiit ndax bëggoo mu ñëw ak ay loxoy neen bu dul dara sax sa déception la yow da nga ci am décevoir ni sama mbokk dafa tukki ñëw ak ay loxoy neen surtout nag léegi ñu daanaka ko famille boo dugg am na fa fukk wala ñaar fukk yoo xam ne nekkuñu dégg nga moodu yu bari nañ famille boo dugg la nga fa fekk àdduna yi moodu dégg te yooyu dafay doy waar tey ma koy wax ni jigéen ñi yërëm leen seen jëkkër dañu gis koo xam ni mujj gi dañ lay expliquer ay histoire ba sa xol bi day jeex yow sa jëkkër mënu nekk ba bitim réew di jaayante di ko ñàkkante ak ay moroom mënu ko may jàmm mënu ko may salaam ba yow moom du la sawar a woo waaw nit ku baax da ngay jéem a jàppale sa jëkkër waaw waaye nag dee leen waxtaan yéen waajur yi dee leen waxtaan seeni doom jigéen ñu jàppale seeni jëkkër sëy alal sëyul dégg nga alal sëyul moodu ku ko xam da lay yónnee du ca lekk du ca mos xanaa kooku saa su nekk war nga koy wax ju neex bu meree sax nga neexal ko dégg nga benn ñaaree bi stop mu sori lool dégg nga mënoo ko may jàmm di ko kalaame ku nekk say mbokk waaw loolu jigéen du waaba jiba dégg nga baaxul nit dangay jàppale sa borom kër dégg nga léeg-léeg jigéen koo takk ko fekk yow moom dafa jàpp ni bëggul góor gi wala nangam ak nangam wala mënoon naa am kenn fekk góor gi moom it loolu la lay jàppee parce que nit looy wane rek nit ki su yàggee noonu la lay gisee kon nag yooyu dee leen ci bàyyi xel bu baax a baax te di ci góorgóorlu te boo leen amee seen borom kër mu tukki Europe neexul dégg nga même bu fekkee fa la xaalis ba gën a bëri mais neexul liggéey ba dafa metti dafa sedd dégg nga te da ngay jug di ko ñàkkanteeg say morom lay lan wanaale dégg nga ñëw si dëkk jàmbur wala dégg seen làkk wala liggéey seen liggéey te liggéey yu gën a métti la ñuy jox nit ñu ñool li ñu leen jox liggéey yu yomb yi mukk
dégg nga liggéey yi nga xam ne tey mooy liggéey valorisant yi nga xam ne si état bi wala si dëkk yooyu duñ leen ko jox liggéey yi gën a metti ay raxas ak ay njaayu commerce ak ay defar yére yu ni mel lañ lay jox liggéey yooyu dafa metti ay liggéey usine yooyu lañ lay jox te liggéey yooyu dafay jël temps léegi nag yow bu ko boolee liggéey yooyu di jël temps ba noppi après boo wàccee war a jublu si sa njaboot waxtaan ak ñoom sa jabar du la may jàmm ma ngi lay kalaame wala nangam ak nangam wala ma ngi jàmbat nit da ngay am yërmande ku si ku sori surtout ku sori di wuti ngir yow yàlla ci bàyyi xel te di góorgóorlu bu baax a baax te di dalal seen xel yi jëkkër sa jëkkër bu soree say génn na ko wàññi wala boo ko mënee bàyyi ba mu ñëw moo gën yàlla na yàlla barkeel ci la jëf mucc ak mos amiin jërëjëf sëñ bi waaw xanaa di leen fàttaliwaat numéro yi rek pour soo leen bëggee jot sëñ bi muy 77 853 67 95 wala si 78 287 25 44 ñu ngeen jëf